et waxoon nu leen ni leen talaatay ndeer doo ko wax mukk te nettaliwuloo jaali wàll yi loolu wàll yi loolu nu bëgg duñu bëgg foo koy nettali rek nga boole ñaari et mais nee nun leen talaatay ndeer bu mu jeexee nag il faut que ñu fob nettali boobu nekkoon tragédie ñu xool ci jamono bii nan la ko jamono demee ba fexe ba peuple yi ko bokkoon yi ak ñu ko seqoon ni nan lu ñu demee juboo ba deret jaxase ko seen biir ndax tubaab nee na les tragédies finissent toujours en mariage mooy que loo gis rek ci lu ñaaw ci diggante ñaari famille rek bu ñu séyaatee rek lu ñaaw la réer te nag talaatay ndeer bi ak lu mu ñaaw ñu nag émirat Trarza sëy bu ñu sëy bi ci diggante bi moo defar yëpp ndax Fatim Yamar Khouriaye moo ko seqoon ak émir Trarza Amadou Mokhtar xeex ak Fatim Yamar Khouriaye ba Fatim Yamar Khouriaye lakk boppam mais le 18 juin 1833 donc 23 ans après talaatay ndeer doomu Amadou Mokhtar muy émir Mohamed Al Habib dafa dem denc doomu Fatim Yamar Khouriaye ñu koy wax njëmbët ndax jigéen boobu lakkoon boppam doomam bu jigéen njëmbët moom la doomu ku mu doon xeexal di takk donc Mohamed Al Habib papaam moo doon xeex ak yaayu njëmbët Mohamed Al Habib denc le 18 juin 1833 njëmbët Dagana nee nu keroog bu muy denc njëmbët moddu teraanga bu nekk jox na ko njëmbët ci téeméeri jaam téeméeri gëléem téeméeri fas téeméeri bëy téeméeri nag lépp lu mat téeméeri leeso jox na ko njëmbët denc njëmbët nag am ci elli njëmbët Fatim Yamar Khouriaye nga xam ni nag moom avant la lettre sénégalo-mauritanien la woon elli njëmbët boobu nag nekk na émir Trarza 11 ans yaayam di njëmbët booj di wolof papaam di émir Trarza elli njëmbët boobu nag jamono yii nga xam ni ñu nag Mauritanie yàlla fi ñu boole wax ma sax frontière bi mais boole nu teraanga yu mel na gaz boole nu teraanga yu bare moo tax nit ku mel na elli njëmbët boobu duñ ko war fësal te maa ngi demandé sax ñu def pétition pour que pont bii ñuy tabax ci diggante Sénégal ak Rosso ñu tudde ko elli njëmbët pont ba boo ñëwee Rosso Sénégal ci wàllu Sénégal ñu bind ci buntu pont bi pont Bour Trarza elli njëmbët Fall mais boo demee ci Mauritanie ñu bind ci émir Trarza elli wuld Mohamed Al Habib wuld Amar wuld Mokhtar mais benn nit bi rek la te benn nit boobu pont la ndax elli njëmbët métis boobu pont la et ñuy wax nag ni lingeer njëmbët boobu Fatim Yamar Khouriaye boobu nga xam ne moo lakkoon boppam doon xeexa naar yi genn wàllu njabootam yëpp jamono yii ñu nga Mauritanie ay naarlu ndax Fatim Yamar Khouriaye moo jur elli njëmbët moo jur njëmbët jur elli njëmbët guddi yi ngi toll famille émiru Trarza surtout elli njëmbët lu ñu ci ëpp te lingeer Fatim Yamar Khouriaye lingeer njëmbët moom ci boppam mauritanien la woon ndax moom jabaru émir Trarza la woon jur doom émir Trarza ñu koy wax elli njëmbët am sët émir Trarza Ahmed Saloum wuld elli am na sax sët ba nga xam ne résistant armé la woon ñu koy wax Bouraas elli njëmbët ko jur moom ci boppam moo fetal commandant Vincent ci Dagana gi en 1903 donc ci résistante yi ak ci héroïne Mauritanie yi njëmbët ci la bokk et mbokk gi yemul foofu Amar Fatim Borso ba nga xam ne mooy doon jëkkëru Fatim Yamar Khouriaye di papay ndate yàlla ak njëmbët boo jigéenam ndikku Fatim Borso mooy maamu genn wàllu kër Ibra Almaami yëpp ñu sant ñu wan guddi yi samay jarbaat yu mel na ñoom bilal rek wan ñoom ñëpp seen maam ndikku Fatim Borso la bokk ak Amar Fatim Borso te nag seen maam Almaami Biram Ibra wan moo doon xeex ak Amar Fatim Borso donc deret ja jaxase ko na ba lépp la nga xam ne jot nañ koo nettali mu ñaaw wala bu nekkoon fitna ci diggante Trarza ak Waalo diggante Waalo ak Fuuta ñu ko seqoon ñi séente nañu seen biir bu lu ci ñaawoon dañ na lu ca des nag rek mooy que talaatay ndeer boobu lii luñ ciy tiré en conclusion mooy que bu nit ñi wax ni dafa amoon ay jigéen yi nga xam ne bëgguñu woon ñu leen jàpp jaam ba ñu lakk seen bopp déedéet benn chef d'état la bu jigéen bu doon wax Fatim Yamar Khouriaye bu doon xeex ak Trarza doon xeex ak Fouta pour des questions de géopolitique xeex fetalanteeg ñoom bu ñu jekk ko mu préféré xaru boppam mais du woon benn ménagère rek wala benn jigéen bu ragaloon ñu jàpp ko
loolu moo amoon. beneen bee itam mbirub alliance la woon diggante France Fouta Trarza ak Waalo kenn ku ci nekk amoon nga say raison ya nga xam ne wax nga dëgg lu tax nga def alliance. Waalo ci boppam soxla woon na ànd ak France pour France yiir ko ci ñaari adversaire am Fouta ak Trarza. Fouta tam mënu woon nangu France ñëw Dagana def fa tata di ko menacé. Trarza tam ñëw itam mënunoo woon dex gi ci boppam Waalo dem signé ak français yi contrat ba nga xam ne ëllëg ak si biir ñoom door nu mën yore dex loolu mooy talaatay ndeer mu nekk nag la nga xam ne day nekk roowukaayu suñu jigéen ñi fexe ba le 7 mars le 8 mars di journée internationale ba nga xam ni ay ouvriers Chicago la ñëpp di feete ñun balaa ñuy feete ouvriers Chicago yooyu ñun ñu feete le 7 mars Linguère Fatim Yamar Xuriyaay Anta Diop Giré Dieng Gàkku Njaak Maam Aysa Naalew